ba kër ga affaire bi dama travailler Moustapha fu ñu waxee rek mun a dégg ngeen li sëñ bi wax nee na mësta tooñ borom boobu responsabilité nit sañ ko wax mësumaa tooñ sama borom est exempt de péché la jëlal micro bi sama dund mu ne lu mu wax nga ne sëñ Bamba Touba dani ma vie est exempte de péché fustu ayaati la tura li xayri mujizatan baanat li usi xayri ma vie est exempte de péché musuma tooñ sama borom musuma def lu muy tere loolu moom rek musuma tooñ sama borom déedéet nga gis Moustapha ba démb presque mën naa ni sëñ Mbàkke insisté na ci ba am fu mu ñu yóbbu sax ñun te loolu muy lu doy waar fi jafe ak diggante nit ak nit rek ni mu sewee ak diggante nit ak sunu borom nga xam ne yàlla mën nga koo tooñ sax loo yëgul wax nañ ni sëñ Xaalima Jaxate Kala mës am na taalibeem bu ko mës di bës fekk mu am ab taab da koy bës bu binnee ne ndeke mi ngi bës taab gi kooko foog ni foofa dafa neex mu concentré wu foofu bi mu génnee dafa ne mbaadu nii la ñuy def suñu borom am di ko tooñ te duñ ko yëg mbaadu lii la ñuy def suñu borom sëriñ bi nag nee na moom tooñ yu kaw yeeg yu suuf yi mësut a def lu naqari borom maa la wax loolu maa la wax loolu mësu koo def kon waaye mooy la mu ne yowmal xiyaam iblis ku ko xas rek mu xas la ba mu des man waaw maa la wax loolu seytaane moom yowmal xiyaam moom day xool nit ne ko nëpp ba nga wax ma dara maam Mor ne mu ne ko noppil bi sàngam defloo naa la loo xam ne bëggoo kenn yëg ko waaw wallaay wallaay wax nga dëgg kenn mucc ci nag danga ma dimbaliwaat tuuti demal noo tey dañuy noos dafa yow loo sentir wax ko fii bis penc yàlla dafay yebal ci penc mi fas woo xam ne daf koy étiqueté wax ne ki koy war bu ma mës a tooñ kii war fas yi fas wi dañ koy étiqueté mu génne àjjana al buraax lay doon mu yëgsi ci penc mi ràmb ñu étiqueté ko bind ci ki bëgg a war fas wi du mës a tooñ yàlla te mooy dàq jàngit ci ñi fi wàccoon moo ci bind ay ton kenn mënu ko waaw wax loolu kenn mënu ko mu ne du mas a tooñ yàlla te itam moo ëpp njàmbaar ndax moo duma ñi duma ñoom maam ci réew mi ki yar ñoom maam ba ñëpp yaru kenn yëngootu moom la ànd ak moom juróom-ñetti at telesu ko ci réew mi mu jaar fu ne ñu yéen daaneel ko ci kaw océan bi man yulqani fil bahri rawman li qurbati fa saadani min al ilahi turbati que celui qui me jette trop loin dans l'océan en vue de me perdre sache que Dieu m'a subjugué tout l'univers seen ndaw ne maa la wax loolu sëñ Maam Mor fas waawu ki koy war du ma sa tooñ boromam fas waawu ki koy war mooy dàq jàng ci ñi fi wàccoon fas waawu ki koy war mooy ëpp jom damba kookan la ki koy war nag fas wi dana jaab ci biir pénc mi ku ko séen xool étiquette bi xam ne du yow tubaarkàlla da ngaa tooñ yàlla ba tey sëñ Maam Mor sëñ Moustapha fas wi moo wër sëñ Touba ci pénc mi ba gisal ko boppam waaf ne ko déedéet waaf ci waaf waaf maa la wax loolu xam ni kii ko war a war sëriñ bi jël xalimaam gën a rakastu jawaadal ilmi wa diini yen jisu bi jaayi safi unnaasi yow ma yu bësoona continué léeg-léeg dinaa ñëwaat ci moom bi plateau lii lan la barke Xaadim Rasuul su feeñ ba xaaral ma jox la addiyee sëñ Tuubaa sëñ Babacar moom bu leen neexee sax nii may wagasoo bu ko dog wane leen dama koy jox addiyee sëñ Tuubaa barke Cheikh bàyyi ko mu wax waaye ñu ngi sant bu baax waa Régis boobu fas kenn rek am maqaamam war ko ñu ngi lay sant bu baax di sant sëñ Mamor waaye nag yàlla dafa dogal ñuy njëkkante temps bi rek woowu fas kenn képp koy war ci Alaaji Malick Gueye ci suñu doom yi muy la seen ñu bëgg rek insha allah mu mën a wax dara ñu daal di dem direct ci Alaaji Malick Gueye waaye ñuy profité di siyaare bu baax Serigne Askia Touré murid sadix bu baax boobu nga xam ne mi ngi topp jotaay bi Serigne Ibra waaw sëñ Ibra Samb fa la ndogoo tey sëñ Mamor moo soxna Nguy waaw Ngoy daf maa daaneel bi ñu tuddee jëwriñ Grand Bassam ñoom ñu daje fa ñu bokk ci parrain yi
dañu toog ni ci ndékkikaay bi di waxtaan rek ñuy waxtaan ci ni muy màggale mu ne man su ma màggalee pare Maam Mor ci Sëñ Abdou Lahad laay dem mooy sama sëriñ ma xam ne Sëñ Abdou Lahad ku dëgguwul doo ko bëgg Moustapha xoolal li dëgg la Ablaye Wade da ngi noonu di dox ak président Macky Sall jëwriñ jiital leen sëñ Mountakha teg leen ñu mel ni ñaari gone yu ndaw mun leen jubóo leen bis ni ko tey bëggatuma désormais bëggatuma dégg coow loolu kenn képp ko mënoon mais Moustapha bis bii xam nga lu doy waar dinaa ci am lu ma ci commentaire rek bàyyi la église bi dañ ko mujj ubbi waaw dëgg la am na ñu fa jullee ñu bari daa fees église bi la jullee xoola julli gi ak sëñ Maam Mor Mbacke moom sëñ Massamba maa lox muy xalifa bi xoola non maa ngi yow ñu jullee ci auto promobile bi waaw ñun ñoo fa jullee ak sëñ Amidou Diop ñii ci kaw étage yi mais daa am fa xew xam nga jumaa yi nga xam ne dafa wër masaali muy waagu ñaa yeeg jumaa yëpp dañoo ñëw ne jëwriñ imaam yi dañoo ñëw ne ñoom bu bis baa duñu julli benn julley am paabu lànk ne moom jumaam da koy julli léegi ci suba gi bi ko gardien bi ubbee murid yi dugg ko fees ko moom mu ñëw ne bismillah di xutba murid yi durus mu pare wa kenn la nekkal mu taxawal ko ba noppi mu ne allahu akbar murid yi ne ñoom masaar yi la ñuy xaar te toog ci biir jumaa ji mu jiite ba noppi bëgg a génn ñu ne ko nag mënoo génn parce que amoo foo jaar kooku julli na ñaari yoon maa lox loolu li sëñ Bamba naan sëñ Tuubaa moom moom planète yi moom moom espace yi univers bi moom lay déglu tabarkalla géej gi moom lay déglu moo yor commande bi bis bi jëwriñ yàlla na nga fi yàgg amiin amiin barke sëñ Tuubaa lii histoire jërëjëf sëñ Maam Mor ci jàngat bu rafet boobu nga ci li ma président Macky Rom mu naan ma Maam Mor ça va ma ne ko ça va président dañuy ubbi tey Masalik tabarkalla di nuyu bu baax nag Serigne Abdou Wade Murid Sadikh nekk fii ci Difoncé mi ngi topp jotaay bi waaye Serigne Abdou Khadir Diop nekk fii ci Pikine di rakki Serigne Baye Modou Diop mi ngi leen di nuyu mi ngi topp jotaay bi di jànkatu xasida bu mag waaye di siyaare bu baax it ki nga xam ni mooy Serigne Badara Mbaye mi ngi leen di topp moom xam nga Makkatal Mukarram fa la dem waaw fan yii yëpp ñu ngi déggante ñu ku ñuy wax Alaaji Jéey moom Serigne Saliou waaw moom maam Cheikh Anta moom Daaru Salaam la bokk waaye nag daa bëgg Serigne Saliou sëñ Saliou woo ko def nii mu mel sëñ Alaaji Jéey moom sëñ Maam Mor moo yóbbu Badara suñu rakk ju baax jooju nga xam ni xasida rek la xam muy wëllëreem di xaritam mu ni ma maa ngi siyaar mbooleem ñi ci plateau bi waaye na ngeen ma ko siyaareel na ngeen ma ko santal na ngeen ma ko gërëmal kon sëñ Badara ñu ngi lay sant yooyu foofu nga nekk ci Makkatal Mukarram di la ñaanal ajul mabruur lépp loo fa ñaan yàlla na la ko yàlla suñu borom nangul ci barkeb Serigne Touba waaye di siyaare bu baax it soxna Ndey Soxna Guèye mi ngi njaareem mi ngi topp li nga xam ne mooy jotaay bi di suñu rak mi ngi noonu mu Baye Cheikh Ball Sam mi ngi topp jotaay bi di ko sant di ko gërëm bu baax a baax waaye sëñ Mamor ñu ngi siyaare bu baax it suñu wëllëree woo xam ni mooy Serigne Khadim Thioune di jànkatu xasida nekk fii ci Colobane mi ngi nuyu sëñ Malick moom yaakaar naa bi ma koy njëkk xam ci sëñ Malick mi laa ko xamee waaw moom yaakaar naa waaw dingañ ca ginnaaw Jurbel Tabaski bu musaana romb rek ñun ñaar ñoo ko daan taxaw dëgg la muy jàmbaar di ku baax bëgg sëñ Tuubaa waaw mi ngi leen di siyaare mi ngi leen di nuyu mi ngi topp jotaay bi ak sëñ Ibrahima Ndiaye Murid Sadikh moom Serigne Saliou xaritu sëñ Lamine Faye waaw moom ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax borom Panatras nag mooy société am noo ngi koy nuyu di ko siyaare sëñ Mamor ku lay bëggee la di la bàyyi xel sëñ Ibrahima Ndiaye moom sëñ Saliou waaw kon yàlla dafa dogal kii nga xam ni mooy sëñ Mourtala comme agsi na sëñ Famanta bala ñoo ñëwaat ci question bi ak Alaaji Malick dañu koy bàyyi mu wax dara rek nuyoo ko insha allahu rabbi bu ci kanamee nag am na ku ñuy wax Maysa Gueye nekk fii ci Colobane sant yàlla bitik ku baax la bi mu yëgee ni yéen laa dalal rek daf ma ne ñooñu samay doom lañ waaw di wëllëre sëñ Abdou Lahad Diouf waaw di xaritam di léppam daal leen di jox ay tisi yu rafet yoo xam ne ni ma joxal ma leen sama doom yooyu ñu ñaw ko sol ko ñu bàyyi la nga wax dara bismillah adiyati ila jumada zaniya